jóg leen taxaw jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Falilu yaara ci mboolem lawlu yow Falilu. asalaamaaleykum ñu ngi siyaare waat ñëpp di jégalu waat bu baax a baax di sant yàlla bu baax ba ñu yàlla dimbalee ba ñu ñëw si ëttub ko si Abdou Karim Mbacké bi nga xam ne nii wax dëgg yàlla kenn ku si ne xam na ko si liggéey Sëriñ Tuubaa bi wax dëgg yàlla ñu sant yàlla. ba loolu weesoo nag ñun waa daayira Koungheul bi ñu ñoo nekk nii gis nga soxna yéeg buur yàlla yëpp Koungheul leen jógee ñëw ci waa kër si Abdou Karim nga xam ne ñoom di fi def liggéey bu am solo liggéey bu rëy bu am solo wax dëgg yàlla jox la seen wàccuwaay gis nga fi leen dalal macha allah sëñ bi tey leen foo xam ne nii wax dëgg yàlla fu am solo la kon loolu ñu koy sant yàlla bu baax. waaw bu loolu weesoo nag maanaam suñu jëwriñ ñi nga xam ne tey daanaka liggéey bi yow ci kawam la këpp mu ànd ko ñun tout tànk yi ak soxna yi ñu ànd liggéey bi kooku laa bëgg ñu laaj ko nga xam ne nii tey moom danañ ci mën a wax lu bëree mari ndax moom dafa yàgg sëñ bi te wax dëgg yàlla lu ci bëri sëñ bi moom la koy wax mu ñëw waxaat ñu ko ñu ànd mu ci liggéey bi kon mu nekk loo xam ni yaakaar naa ne Soxna Ndeye Sall Koungheul la dëkk ñëpp xam nañ ko nekk jàmbaar boo xam ne nii maanaam sëñ Abdou Karim dafa am fu mu ko teg waaw mu ànd ko ñun nag wax dëgg yàlla ñuy liggéey bi kon loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko waaw muy lu am solo sëñ bi teg ko fu kawe wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant na di ko gërëm au passage Soxna Ndeye Sall ñu ngi lay ziar bu baax dina jox sa wàccuwaay taxaw yàlla suñu borom yàggal la ci te mu ni nga ko soow ni nga ko bëggee yàlla may lu kawe sa njortu si kàttan suñu borom waaw ñu tàmbali ak kañ la ko sëñ bi sas ba nga tàmbali ko ba liggéey bi ak noo ko doxalee ba mu toll fii mu toll tey nga xam ne tey ñëpp a ci bëgg bokk wax dëgg yàlla mu nekkul foor lu rëy Ndeye Sall ñu ngi la koy laaj. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi ma àndal kenn ku ni sa tur ak sa sant di nuyu sama doom yi sama jàmbaar yi waaw soo sax moom lay wax ndax su ma toogee tey fii am mbooloo mi bu doon man rek du ma ko am. dëgg la léegi bu ma àndeeg sëñ bi yàgg na waaye doole ji ma ci am du sama jëmm ji seen ñoom ñii seen jëmm yi moo tax ma am ko. dëgg la bu doon man rek lii du ma ko am su may wëlbati mini bis mini car di ceeb ay nit ñi ñëw ànd ak man loolu ñoom ñoo ma dooleel. dëgg la te bi ma yàlla booleeg sëñ bi dama xam ne comme boole na ma ak moom naa ko ànd ak sama mbokk Koungheul yi te xam ne fas yéene rek lépp. soxna yaa day ñu bëggoon xam daara ji nga xam ne mooy daara Sëriñ Abdou Karim bi nga xam ne mu ngi si Koungheul. kenn leen ko sas ak ñaata at ngeen tàmbalee seen màggal Kazu Rajab. daayira bi biñ koy sos booba matu sax fanweeri nit. est-ce que kon nag ñi indi fii at mu jot 300000 sëñ bi xam ñooy kan ba muy ñun daayira Koungheul rek ñun ñoo am saasu sëñ bi bëgg ñu bëgg ba dalal ñu fii ci kaw tànt bi sëñ morom yaa ngi ca gannaaw kër ga waaye moom ci biir kër boppam ñu fi la ñuy dalal tey ñaari dal la ñu jox. est-ce que benn dal baa ngi ci biir ñun ñoo toog fii waaw. ñu bëggoon xam daara ji moom nan lay doxee ak ku ci bëgg tàbbi nan lay def ngir tàbbi ci daara ji. waaw ku ci bëgg a tàbbi xam nga ñun dañ def ay dañ am ñoo xam ne nii dañ def ay maanaam daal kenn ku ne daf ci am cër boo nga jënd seen ñi am baks yoo xam ne buñ ko takkee seede na la yow mii foo taxaw ñu xam ne yow ndongam sëñ Abdou Karim gi baks yi dañ koy jaay 1000 francs cotisation yi dañ ko oyofal rek nga xam ne def ko par 200 dimanche par 200 daayira bi ñun dañ ko ubbi di ci oo ñëpp ndax ñun bëgg nañ Koungheul am lu baax te lu baax la mooy ànd ak sëñ Fall. jërëjëf kon sa kàddu gi mujj ak tamit lan ngay soññi mbokk yi nga xam ne ni yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. di leen sant di ñaan sëñ Fall borom màggal gi yàlla yóbbu leen ñi ci jàmm ñu dellu ci jàmm fekk fa njaboot gi ci jàmm ci barke sëñ Fall barke sëñ Abdou Karim di doomi sëriñ Fall. est-ce que am ngeen ko fii ci Ndindi yéen a ma yoreel sama liggéey ba ca Daaru Salaam di jëndi ceeb ba di yóbbu ciment ba di yóbbu feer ya di dem di toggi di seet li may wax umeeg ñoom xaar ñëpp xam nañ ci dara. dëgg la lépp lu daayira ba soxla du galas lépp yéen a ma fa taxawul foo gis suma liggéey te li ma am mii tey nit ñi duñ ma toppee Daaru Salaam googu laa ko amee. kon nag ñeen am nañ taw féex sant yàlla bu baax man sama xol dafa fees ba mënu may wax lépp luñ man ren daal di ñaan ci doole Serigne Fallou bu diwee ni ñu am lu ko ëpp. allahumma amiin waaw.
kon loolu lañ leen doon taamu fii ci këru tedd gi Cheikh Abdou Karim Mbacké Cheikh Fadilou Mbacké kon yéen ngi ànd ak seen chaîne Mouride TV fii ci Kazu Rajab 2023 يحمد سبحان ربك رب العالمين على المرسلين والحمد لله